waaw bien dara. naaw. lépp jàmm. nice. oui nice waaw. cool ah. cool kay. Ba yére da laa jël si yére bi ah. waaw ñu ngi nii de. ay. xoolal bi. Ba yére bi nice na la. yére bi daal. waaw. waaw fi da ko lay sa dafa na fi mooy 3 côté. waaw. lii dañuy dóor waaw. mais ñaar la. bii ah. waaw. di 300000 rek. ñaar. 300000 rek ngay joxe ñu dóor. waaw dafa seer de. non dafa seer. non seeru patron bi loolu ak ba lool. patron bi dafa génn soriwul. ah soriwul. salaamaaleykum. kii la. Grande. waaw naaw. Ah kon kii mooy sa client. lii nga ko ñëw ah. rafet na. rafet na lii moom rafet na. waaw. mais wax na la prix bi. 300000 la mu wax. 300 waaw noonu lañ koy ñëw. alors dafa seer rek. non non garaaw sama way yi dégg bi teraanga rek jox ko. waaw loolu dëgg la 30. balaa ma koy jox ma wax lan da ngay fay wala. man maa koy fay. yaa ngi fay garaaw doo ko. yaa ngi fay xaaral ma pàccee def wala. non garaaw waaw. kii waaw ñoo ngi suñu xaalis ñoo mën fay ñëw gisoo kii soo léegi mi tax bi di waxaale. ñoo ngi suñu xaalis. loolu quoi ñii. voilà 300000 ah. 300000 voilà 1000 francs mi ngi nii. waaw. 300 mi ngi nii. 300000. xaaral non non. xaaral. ana yoo mën a compter. 300000 ak 1300 bokkuñu. ana ma xool 300000 la ñu wax. voilà 300000 1300. waaw mi ngi nii 300 mi ngi nii. 300 mi ngi nii. 1000 francs mi ngi nii. 300000. kii lu mu def nii. toi tu sais pas calculer. kii 300. kii mu sonal la wala léegi nii moo woo police. Kii amoo temps sax. police kii. Eh, teewul fii. police lay